mbokki internet yi yéen i safoo seen leader xamal ma TV ak People info leeral ku gis ñi sa xel du dem fenn bu dul Kaolack waaye sa xel du dem fenn bu dul Medina Baye waaye sa xel du gem si kenn ki di Maulana Cheikh Al Ibrahima Baye Niass ku ne gàmmu xam ne Baye Niass maanaam moom bañoon na ko ba ne bu weeru gàmmu teroo moom maanaam mooy weeram jàngoro bu mu mënoon a nekkee day bàyyeeku ba gàmmu passé jamono ji ñu toll nii li des si gàmmu bëriwul ndax tey jii muy samedi bi mooy bésu noppaliku bi démb gis ngeen burda bi tëj nañ ko tëj boo xam ne bu am solo la gis ngeen mbooloo mi fi teewoon mu doon mbooloo moo xam ne mu am solo la tey nag gan yi dañuy dellu ci biir noppalu xaw a defaraat seen bopp bu dee mbokki caamen ñu jël bernde yi buñ paree nag suba di gàmm gi suba xam ngeen ne fii si Medina ku fi ñëw gàmm da nga xam ne lépp am na solo bu baax tey nag boo leen gisee li ne sama gannaaw mooy teen bi mu doon teen boo xam ne bu am solo la taalibe bu ñëw Kaolack wala taalibe bu ñëw Medina force dina ñëw teen bi kon nag da ngeen may topp ñu xool ñu ne si teen bi lan moo waral ñu dugg si teen bi ñu topp ñi si teen bi. Cheikh bi siyaar naa la sant yàlla. yaa ngi ci jàmm mën nga ma fàttali tur bi ak yow bàyyee ko. Amadou Gueye laa tudd. Amadou Gueye. Gueye. xoolal ko Amadou Gueye. def naa fi 17 ans fii ci dëkk bi. 17 ans. damaa tëwoon. waaw te complètement. waaw ñu andi ma fi. waaw waaye léegi sant naa yàlla lool. sant na yàlla ñu fekkale si gannaaw teen bi ku ni Medina boo ñëwee Medina sa xel dina jëm si teen bi waaye dina dem si loo xam ne ndox moo xam ne taalibe yi dañ koy song. 1937 la ko bàyyi rëdd. ñu ngi ko bind foofu sax. waaye ñun si gàttal. ma wax la daal. li diine l'islam di nangu. tarixa tijaan nangu ko. faydu tijaan nangu ko. bon mbooleem lu yàlla bind. Seydi Barham moo mën. est-ce que. yaa ngi dégg. man du lu ma lay laam-laame. mbooleem lu yàlla bind. Barham maa mën. def naa fi 17 ans. boobu xaw ma luy tarbiya. xaw ma nan la ñuy xamee yàlla. yaa ngi dégg. ku ne 17 ans xam ne yàgg na. waaw boo moment yi ñu toll nii mu leer na ne suba la gàmmu noo leen koy dundee ak noo leen ko daan dundee. ni ñuy yëgee yonent bi. salaay salaam. baay moo jor racole bu ñu arrosé nit ñi. bëgg yonent bi salaay salaam. ba racole bi mu yor. mu ngi ko yore. di ko raas yi nag góor ñeeg jigéen ñi. man nag li ma lay wax ni sama xol bi dafa fees ba maar di taal. parce que mënu ma laa wax lan la ma bàyyi jëriñ mënu ma la kaa wax. mën nga see bokk maanaam ñi lay seetaan nga fàttali leen tuuti rek. ñu mën a xam lu ma leen di fàttali mooy nañu góorgóorlu. xam nga diine l'islam bi yonent bi mooy suñu njiit. tarixa tijaan bi Maulana ni ñu ko waxee Maulana Seexu Tijaan mooy njiit bi. waaye faydu bi moom. mooy borom jàll ñoom. Baye Niass Maulana Seex al Islam képp moo fi dajale ñëpp. parce que xut bu Seex Umar Fuuti Taal dañ ko mës a laaj. Seex Umar dañ ko laaj. mu ñëw ba ci dëkk bi fii ñu laaj ko mu làkk tukulóor. ñu ne ko lan nga wax mu ne fii mooy Kawral. Kawral mooy soo ko déggee mooy daje. mu ne adduna bi yëpp fii la ñuy daje. waaw adduna bi yëpp fii la ñuy daje te loolu leer na mu ne dinañ daje ay làkk yu fasantiku. yàlla na yàlla dëgëral seen taxawaay. yàlla na yàlla yokku leen. ci barke Maulana Cheikh Al Islam. lépp lu ngeen bëgg. yàlla na leen ko yàlla defal. ñu nekk si teen bi lan mooy tax sabab lu ñoom ñu ne si naaj bu tàng bi te xam ne ku ne Kaolack guddi yi tàng na lool yaay booy maa ngi lay nuyu. lay fay. bu fekk la si wetu teen bi nga jotee bidon yoo xam ne yu bëri la ak paan bi lan mooy wareefu nga ñëw si teen bi ak naaj bu tàng bi. waaw ndax man teen bi bu ma fi ñëw dama fi amoon ay jàngoro yu bëri bu ma ñëwee ñaan ko ci ndox bi yàlla daf ma koo saafaral moo tax ma ñëw fas yéene jënd ay butéel bëgg jëlaat ci ndox bi yóbbu ko ba Dakar ndax lu ma yitteel la te su ma demee tamit ku ma yàlla boole rek dama la ciy boole dama la ciy may. ndax xam tax naaj bu tàng bi yëpp nga ñëw rang ci maanaam tàng na ak ni mu melee mais terewul yaa ngi rang ci pour jot si ndox. waaw ndax ndox bi dafa am njëriñ ñun xam nañ ko ndax loo dundul doo ko xam dañ koo dund moo tax xam nañu njëriñ bu ci nekk jaral nañ tamit taxaw fi ba fajar ndax Baye Niass jaral nañu ko lu mu am rek dañ ko koy jaral ci barki Baye Niass. nga doon soxna ñu war a waaj suba la gàmm gi noo leen koy waajee yéen soxna yi. instant nuñ koy waajee rëy na gàmm gi luñ ci def rek dañ koo xeeb luñ ko mën a waajale tamit xeeb nañ ko waaye dañ koy dundee ak Baye Niass rek jërëjëfee Baye Niass lañ koy dundee loolu rek lañ koy. mi ngi noonu ponk yi mu tëjee wala kaddu yi mu tëjee jërëjëfee Baye Niass la tëjee ay kaddoom mu doon loo xam ne nemmeeku nañ ko si taalibe Baye ñoom jàpp na leen lépp luñ am wala sax lépp luñ kii te Baye bokk si rek bu leen sañoon ñu koy perte ba tey ni ma leen ko waxee dañ leen di mbokk taalibe yi dañuy topp mbokk taalibe yi jël leen xool leen sëriñ bi maa ngi lay siyaare. salaamaaleykum. bu fekkee li si bëri bu tedd bi muy Medina waaye rawatina si jumaa ji rawatina si teen bi lan mooy say tànk si côté bi. ba si tànk yi. xanaa jàmm yàlla rek. waaw jàmm yàlla rek.
le sant Cheikh al Islam Shahadatul Alam moom moo nekkee jamono bi faydu yi kon incha allah yu taalibe yëpp ñëw na ñu wutu ak góorgóor rek waaw haza asalaamaaleykum. yow boo bàyyee ko. ah boo bàyyee ko. man maa ngi nekkee dëkkee Guinée Bissau laa dëkk. waaw Guinée Bissau. waaw Guinée Bissau. chaque année da nga koy teew wala bii mooy sa première année. waaw chaque année. maa ngi ñëw kaw la. chaque année boobu am na 20 ans. 20 ans yaa ngi waaw ñëw fekkee gàmmu. waaw incha allah. boo tax 20 ans boo toll si ñu naan suba la gàmmu gi loo yëg. gàmmu gi. waaw. man di sant yàlla rek jaamu sa jul sa kii bi yeneen tali sallallahu alayhi wa sallam waaw. mi ngi noonu léegi nag da ngeen may topp ñu topp teen bi il faut ñu dugg si teen bi dem ba sax ñiy liggéey ci biir teen bi bëgg na noo jël seen i werto xool mbir mi nu mu demee xam naa ne du yomb waaye ñu ñëw yaay booy maa ngi lay siyaare. ñu fekkali si béréb bu tedd bi muy teen bi luy tànk yi si biir nga ñëw si teen bi. ñu tànk yi rek ñëw siyaare si rek góor gi rek. ñëwaale si teen bi. barkeelu si. naan si ndox mi. ñaan yàlla. li ma bëgg ma ak sama njaboot ak sama borom kër. yal na ma ko yàlla may. ak samay waajur. ak ñu mu fi fekke ñi. li ñu bëgg ñoom itam si dëkk bi. yal na leen ko yàlla may. si barke góor gi. loo yëg si teen bi wala bii mooy sa première année nga ñëw si teen bi wala chaque année yow boo ñëwee force di nga ñëw si teen bi. bi mooy sama ñaari yoon may ñëw. waaw bi mooy sama ñaari yoon. may ñëw si teen bi. heure bu ma ñëwee. dinaa egsi si teen bi. barkeelu si naan si yóbbaale samay njaboot. danoo jàpp kenn mu ne moom dafa amoon jàngoro ñaan si soxla mu faju yow da nga cee mas a ñaan sa soxla gis si njëriñ moo tax nga nekk si ba léegi wala. incha allah loolu dëgg la moom. loolu dëgg la loolu dëgg la lool. naa ko loolu dëgg la jërëjëf. mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee dañuy jéem a xool ni mën a jotee ni ñuy jéem a jotee. nan dem topp ma ñu dem. sëñ bi maa ngi lay siyaar. maa ngi lay dolli ziar bu baax. fekkali si teen bi ngay séddu leen ndox bi. waaw jërëjëf. première année wala am nga année yu bëri yu. non si année bi mooy presque juróomu at. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ki nga xam ne mooy borom teen bi di Baye Ismaïla suñu nijaay la ak xam ci ndigalam lañ fi nekkee dana def nañ fi juróomi at maa kii ñuy wax Dramé nii ak ci ndigalu sëtu Baye bi ñuy wax Aboubacar Sadiq waaw di sët ci Baye ci ndigalam fii ci teen bi ñuy xidma fii at tout le temps di sàkku barke ci teen Baye bi di dimbale jaamu yàlla yi di leen jox ndox mi ñuy naan ndox mi nag fu nekk lay jaamu yàlla di jógee di ko jël si nigérien ghanéen mauritanien meloom xeet dinañ fi ñëw teew fi di jël si ndox mi ñu fi xidma di leen ko jox ngir ñu barkelu ci barke Baay bi. barkelu ku ne ndox mi xam ne gis nañ fi mbooloo mi fi nekk ban jafe-jafe ngay dund ci biir mbooloo mu yëpp wër la ku nekk bëgg see jot. waaw xanaa muñ rek jafe-jafe yi moom na xam ñun ñëpp ci ñoo ci am ñoo ko bokk di dund muñ rek parce que lépp muñ la ndax ñun ñoo bëgg lu baax. ku bëgg lu baax di ko sàkku foog nga muñ ndax doomu aadama yi ku nekk mooy ñëw ak ku nekk ak sa comportement dinañuy dégg lu ne dinañuy dégg sax nit ñëw ci beneen comportement bu ñu neexul waaye dañ koy muñ loolu la ñu doon Palaaj Ismaïla di ñaax dañuy wax ñu muñ ndax lépp muñ la adduna muñ la ba jeex muñ lañ rawante dañ koy muñ rek jamono bu ne ngir jox nit ñi ndox mi ñu barkelu ndax fii bërëbu barke la ñëpp barke leen fi indi xataa ñun ñu fi root sa barke la ñuy sàkku di ñaan suñu borom mu may ñu ko ci daraja. bëri bu barke gis nañ jël nañ ñenn ñu naan danoo amoon jàngoro mais bi naanee seen soxla si ndox mi danoo faju yan anecdote nga nuy nettali ñoo xam ne nit dana ñëw ne man dama amoon benn action boo xam ne daloon na mais bi ma naanee seen ndox mi daf ma daj. jërëjëf lépp ci xeetu barke rek barke buñ ko waxee Baye Niass radiyallahu anhu da doon wax ci kàddoom ci ay kasatam ne barke du jëmm mais jëmm jum dugg ñëpp xam ko kon loolu rek war na signifier loolu barke boobu mooy dox moo tax ci anam bu ne la nit di ñëw naan ndox mi yéen ci soxlaa mu faju ndax waxu baay boobu ne barke du jëmm mais jëmm jum dugg ñëpp xam ko xataa liggéey bi ngay liggéey sa bu ci barke nekkee ñëpp gis njëriñ li barke boobu rek ci lañ sukkandiku ba ku ñëw boo defee faatiya rek daal di yéene sa soxla daal sa aajo yëpp day faju waaw gis nañ fi ay résultats yu demee noonu ñi nga xam ne dañoo amoon tawat ñëw fi am yéene boobu def ko seen jàngoro wér kon lépp ci barke boobu la aju.
ngeen lu may toujours di wax kuy liggéey si mbër moo gën a xam mbir mi ni muy demee mbir mi ni muy demee jamono ji ñu toll nii gis ngeen comme ni ma ko waxee kun laaj kun dëpp suñu micro ku ne da nga naan teen bi gis naa si njëriñ waaye teen bi ngëneel la waaye teen bi loo xam ne man jaral na ma puusante ba bu may jot si ndox mi ndax comme ni ma ko waxee da nga gis ne rang gi bëri na lool waaye ku nekk da nga bëgg am si barke bi comme ni ko waa ji waxee am si xéewal yi am si mbégte yi mi ngi noonu nag noonu la leen ko fas yéene toppalee ba bésu gàmm gi dara du leen umpa tey ñu ngi ci teen bi jamono ji toll nii si kanam tuuti dinañ dugg si xabru yi xool ne mbokk taalibe yi songee xabru yi ak nan la ñuy siyaaree ak lan moo waral ñu tàmm xabru yi jamono ji toll ndax ñi ngi gis waaye xabru yi bu si kanamee day xaw a bëri nit lool day xaw a fàtte lool xam naa dañ si ñëw ak nam gën a yaatoo kon daal loolu lañ leen jëlaloon fii si teen bi ku ne teen bi xam ne comme ni ma ko waxee ku ñëw Medina ku ñëw Kaolack sax waa rawatina Medina Baye jamono ji toll nii teen bi force di nga fi jaar tànk si ndox mi barkeelu ndax ko Maulana Cheikh al Ibrahima Niass jaar taalib yi fu ñu ko fekkee dinañ fa ñëw barkeelu xéewlu ndax jeexital yi ñoom gëm nañ ne toujours day des foofu jeexital yi du dalal rek lu dul Maulana Cheikh al Ibrahima Niass te ñu gëm ne maanaam nitu yàlla la ñu gëm ne maanaam seen sëriñ la boo xam ne amul dara lu dul yeggale leen si yàlla sant leen maanaam sant leen ñu jaamu yàlla ànd ak ñoom rek la séq ak ñoom te ñoom la dëkk ak ñoom kon daal loolu lañ leen andiloon fii si teen bi mbokk yi comme ni ma leen ko waxee si kanam tuuti dinañ dugg si xabru yi xool ne mbokk yi si siyaare